بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين استعينك ربي ولا استهانة إلا بك وأحمدك ولا زناه إلا عليك وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد الذي جعلته رحمتك للعالمين وجعلته مسك الختام لظاهر المرسلين وبعد mbokk yi ñuy seetaan te di ñuy seetaane fii ci RDV muy rajo Dunia Vision ñoo ngi am mbégte pour defal leen li ñuy tuddee spécial Mawlid spécial Mawlid nag daf ñuy yóbbee ñu jàkkaarloo kilifa diine bu mag di wootekat bu mag di sëriñ bu mag di koo xam ne kuñ xam la ci biir Sénégal xam ko ci bitim réew muy imaamu ratib masjidu jaami cheikhul islam ci Medina Baye Niass muy imam Assane Cissé imam Assane Cissé nag moom lañ jàkkaarloo tey donte ne jotam bëriwul ay yitteem bëri na mais terewul siif na ci jotam pour liggéeyal l'islam jagleel ñu ab cër pour ñu mën ci jàkkaarloog moom am ay laaj yu ñu ko bëgg a jox mu tontu ko gindi ci jaami yàlla yi nga xam ne affaire mawlid yitteel na leen loolu moo tax tey ñu jàkkaarloog imam Assane asalaamaaleykum. asalaam wa rahmatullahi wa barakatu. imam Assane gannaaw bu ñu la nuyoo dalal la jàmm ci RDV xam nga ne ñoo ngi ci gàmmu doon manifestation boo xam ne bu mag la ñu di ko taxawal ci Sénégal di ko taxawal ci bitim réew ñu ràññee it ci place bii ñu la fekk tey fas fi yéene waxtaane yow muy Medina Baye Niass ñu baaxoo ko def lu yàgg mu doon histoire boo xam ne bu yaatoo yaatu la mu doon ay leçons yu bari yuñ ci mën a tiire nga doon imaamu ratib ci dëkk bi doon kilifa ci bitim réew ak ci bitim réew ñu ne woon bu bés bii ñëwee tey danañ jéem a ñaan nga may ci sa temps ñu waxtaan ci ak yow pour nga gindi ci jaamu yàlla yi gannaaw boo ñu nangulee loolu laaj bu njëkk bi nga xam ne moom lañ la bëgg a laaj li ñuy tuddi mawlidu nabi yi di ko feetu lan lay misaal maanaam kañ lañ ko mos def ci alamul islami ak nuñ koy defee. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشرور والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit ñi nga xam ne ñu ngi seetaan tey programme bi ñu ngi koy def ci waxtoom muy waxtu gàmmo ci weeru gàmmo itam léegi biñ nekkee ci jumaa ja ci la xale bi ñëw ne ñun ak juróomi nit gis nañ weeru gàmmo nag feetu ko dëgg-dëgg mooy feetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy feetu itam alquran ci boppam mooy feetu lislaam ci boppam ndax yàlla dafa wax ci alquran ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun mais ngëneel ak yàlla nañu wax ne ngëneeli yàlla ak yërmande yàlla nañ kontaanee loolu
moo gën lépp luñ mën a dajee pour kontaan ci yërmande yàlla nag dara ëpp ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla moo wàcce ci moom wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónniwu ma la lu may nga nekk yërmande nekkal mbooleem mbindeef mbooleem aalam yi aalam yi na jamoo aalam la yónniwu ko ci benn aalam rek waaye daf ko yónni pour mu nekk yërmande ñeel mbooleem aalam yi awaal yi yëppam ci biir dégg moo tax war na ci weeru gàmmu ñu dajee pour feetu yonent bi daje pour feetu lislaam lëndama fi nekkoon lislaam indi leeram réer moo fi nekkoon lislaam indi njubam lislaam indi fi ngoreel gannaaw boo xam ne ñi dee nañ ci njaam ñoom Bilaal ak ñoom Suhayb ñoom ñun ñëpp ci ak njaam lañ nekkoon ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi lislaam ñu dugg ci lislaam goreel leen Sidna Babacar mi nga xam ne moo goreel Bilaal ndax Bilaal sang bi ko moomoon daf ko doon jaamloo di ko mbugal ndax gëm gëm yonent bi gëm ne yàlla kenn la luñ ko mbugal rek ma nga naan ahad ba Sidna Babacar moo ko jël moo laaj sangam lan la koy laaj mu fay ko ci Bilaal gore moo tax Sidna Omar wax ne Aboubacar sayyiduna wa huwa alladi aataqa sayyidana Bilaal maanaam Aboubacar suñ sang la moo goreel itam suñ sang Bilaal Sidna Omar wax na loolu ci xaqi Aboubacar Siddiq radiyallahu taala anhu kon lislaam dafa ñëw pour goreel nit ñi ci njaam génne leen ci lëndëm dugal leen ci leer ñu leer la alquran ko lay kaa diine forcé wu ci ko dafa ñëw nag pour génne nit ñi ci lëndëm pour jëmee leen ci leer ak yoonu siraatul mustaqim yoonu jub moo tax yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu bési juddoom ñëwee dëgg war nañ koo feetu te li xew ci àdduna bi yëpp nation yëpp bés yi nga xam ne dañ cee am ndam am ca minorité bés bu bés boobu delsee rek dañ koy feet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gàddaayee Màkka jëm Madina dem fekk leen ñuy or bési Ashura mu ne lu tax ngeen di or bés bi ñu ne ci la yàlla musalee woon Muusa ci noonam Firawna ak Banu Israël mu ne nahnu awlaa bi Muusa minkum ñun jullit ñi ñoo gën a ay ci yéen ñoo gën a ay ci yonent yàlla Muusa yéen daal di or ko digle na ñu woor ko kon ñun itam yërmande yàlla bi am ñi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ko yàlla yónnee te yónnee ko lu mooy lu mu nekk yërmande wax wu bisi di doon ñëwee daje di ko feet ci ban façon lañ koy defee gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñetti feet saaxibu irdin malikul muzaffar Musaa kaw kër bi moom moo njëkk oote feetu jàmm ba mu ko ootee borom xam-xam yu bëri fekkee nañ ay di ñu xiw yu bëri itam teew nañ ci wax nañ ne compte nañ rek ca reer ba mu taajaloon gàmmookat ya juróomi junne bokk xar kon ci bisi gàmmu ak ñaata junne ganaar ak ñaata fas loolu yëpp pour kontaane di ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci lislaam Baay daf daa wax ci ne moom
mën naa cité laaya ji wër ci ne mën nañoo feetu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa wax ci alquran ne di waxee yonent bi ne ko kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak danañ la nettali xissaa yonent yee jiitu woon ngir lan ngir dëgëral sa xol yow yonent su fekkee ne xissaa yonent yi jiitu woon dana dëgëral xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon naka jullit bi su ñëwee di déglu xissaa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man dama ci am beneen gis-gis sax dama daje ak benn kilifa ci benn invitation ci Dakar suñ mbokki arab ma nuyuwante moom ma ne ko naka nga gisee lislaam ci suñu réew ñuy waa Sénégal mu ne waaye te kaadu xaflatul mawlidi nabawi tushakkilu ar-rukna as-sadis fi al-islam mu ne ma réewu Sénégal réew mu màgg la jullit ci Sénégal itam baax na waaye nag léegi tey daje di gàmmoo nekk ponk juróom-benneel ci lislaam fii ci réewu Sénégal ma ne ko ñun de ak itam da ngeen a fonk seen sëriñ si ba waaw moom mu wax ma la ma ne ko ñun de danañ daje feetu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dajewul nag ku jaamu yonent bi xam nañ ne lu mu foor foor rek jaamu yàlla la yonent bi yàlla jaamuwuñ ko dajewuñu tam pour oote shirk bokkaale yàlla waaye dañuy daje pour jàngat taarixul islam ma ne ko ndax xaflatul mawlid occasion la boo xam ne ñuy jàng ak ñuy jàng occasion la pour ñoom toog ñu jàng taarixu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ko ca maamam ya Adnaan ba ci bàyyam bi ko jur Abdoulaye ak Aminatu ba ko amee ñeenti weer ci biir yaayam bàyyam génn àddina yàlla bàyyee Aminatu amaana bu màggee ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo ñu tam ñu nett lu ñu la ca xew yëpp caawteef yi ca xew naam awaati bi nampal ko Halimatu Saadiya nampal ko yaayam nampal ko ba mu amee ñeenti at yaayam génn àddina mu nekk ci diggante bàyyi taxam ak maamam Abu Taalib ba bu ko yàlla yónni ko wala dem na Shaam ànd ak Abu Taalib bàyyi taxam ci yaxantu la ca xew yëpp ñu nettali ko digganteem ak maamam Abdul Mutalib ba Abdul Mutalib génn àddina gannaaw bu ko yàlla yónnee ci ñeenti atam ba mu amee ñaar fukki at ak juróom zawaajam ak Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha am fukki at ak ñett ci Makka di oote jëm ci yàlla waa Makka lank ba yàlla digal ko mu gàddaayee Makka jëm Medina gannaaw fukki at ak ñett loolu yëpp mu nekk ko Makka di oote jëm ci yàlla ñuy bañ amuñ ci bañ rek di mbugal jullit ñi nga xam ne nangu nañoo ànd ak yonent bi ci li mu wax ba mu des ñi nga xam ne dañoo amoon seen barke nga xam ne kenn ñëwu leen a jege loolu nekk foofu ba yàlla digal ko mu dem Medina hijra baag la ca xew yëpp ànd ba mu ànd ak Sidna Babacar nekk ca xuntuma ba génn ca xuntuma dem Medina Sidna Babacar mu ne léeg-léeg mu jotee mu fare yonent bi ndeyjoor léeg-léeg mu faree ko càmmooñ léeg-léeg mu dem ca kanam léeg-léeg mu des gannaaw ba yonent bi rek Babacar ni lan ne ko su ma fàttalikoo ne ñi ñuy ut léegi tey yow wàllu ndeyjoor la ñuy dikkee ma ne xaaral ma taxaw ci wàllu ndeyjoor su ñuy jàpp ma man yonent bi raw su ma fàttalikoo ne càmmooñ la ñuy dikkee ma féete ñoom su ma fàttalikoo ne kanam la ñuy dikkee
ma fàttali ko ne gannaaw la ñu ko lu ma ci fàttaliku rek dem ca bor boobu bañ àgg nit dina waa nit dina feet la ko dalee ca maarakati Badr ci sene saaniya min al-hijra ci ñaareelu at ci hijra bi xare Badar ba ca fattu Makkate ma ne ko loolu la ñuy dajee pour jàngat ko mu ne ma idaa kaana haazaa huwa al-mawlid ana axbarul mawlid ana ko lii nag mooy mawlid waaw. jërëjëf Imam Assane Cissé mel na ni laaj boobu suñ ko toppee danaa yoo xam ne doo ci yegg am na ci yoo xam ne bëgg nañ nga bind ci jaamu yàlla yi bëgg nañ nga bind ci nga xam ne moom lay seetaan te mel na ni même tontu boobu nga tontu naar bi doon bëgg naar boobu nga doon waxat ne am na ñeneen ñu ne ci réew mi ñoo ko tontu ak yow tey Imam Assane Cissé bëggoon nañ xam li ñuy tuddee mawlidi nabi ban rôle la mën a ci ndaxu islam yi maanaam xasaar l'islam ci réew wax naa la ne ca jamono maam yi Mame El Hadji Abdoulaye demoon na Fass parce que gis nañu gàmmu foofu ci Zawiya Tidiane ci Maroc 1911 wala ñaareelam bi ñu ñëwee fii style ba ñu gis foofa dañuy gàmmooyee ñu indi yàlla ndax fii mag ñi wax nañu ne su gàmmoo jotaan ñu mokkal alquran yëpp dañuy ñëw taxaw di ñu baagante di tari ku nekk balaa bët sa set nga jeexal tari Maam Alaaji jógee Fass nag bu gisee ñoom ñuy gàmmoo foofu ca Maroc mu indi ci Hamziyatul Busayri Sufyaan ci xalifa Tijaan yi la ñu fàttali ko ci Mame El Hadji kan jumhuur ya sawt wax boo ko déggee rek ñu ngi tari ay bayt ci burde wala ci ay bayt ci Hamziya ñu jàng Hamziya bët setee bala ñoo tasaaroo jàng burde dafa ay concert waaye gis nga xam ne moom lañ tase ci biir ñu jàngal ñu yar ñu fekkee na gàmmoom ci benn guddi li ma tënk nii maanaam qissatu milaadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dama ci dem nampam zawaajam nubuwatoom fukki at ak ñett ci Makka hijra ilal Madina fukki at ca Madina ba ci wafaat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lii yëpp dana ko tënkal nit ñi ci benn guddi damay wax ne lii dafa war pour jullit ñi teew fekkee ko comme li naar bi wax léegi ne ida kaan haada huwa al mawlid ana axdurul mawlid dégg nga te julli borom xam-xam yu bëri intellectuel yu bëri damay wax ne amuñ jot pour ubbi kitaab siira pour jàng waaye nag suñ toogee ci gàmmu danañ dégg wax yi yëpp kon loolu baax na ci ñoom baax na itam ci ñi nga xam ne amatu lañ mënuñoo jàng ñu xam lislaam bii ñu dugg nii naka la tëddee ndax yow nga xam ne fekke nga dund Baye Niass toog muy jàngale comme li nga tudd fii siira yonent bi yëpp la ko dalee ci ab juddoom ba fi nga teerale ndax fàttaliku nga bu mu gàmmoo ba pare am ñu dugg ci lislaam ci bis lu bëree bëri suñ gàmmoon ba bër set ba mu joxe conseil yi muy conseillé ba pare dañuy wax ne ana ñi bëgg a tuub mbooloo ci nit ñëw yaa ngi koy dégg ci bande yow noo tuddoon ñuy soppi tur yi yow noo tuddoon góor ñeeg jigéen ñi ñëpp di dugg ci lislaam waaw muzaara islaamiya la boo xam ne kenn mënta dàq ngëneelam ndax su fekkee ne dañuy wax ne bidaa la bidaa maalam tarid fil kitaabi wala fi sunnati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wér na ne daana or bési altine ak alxames bañ koo laajee lu tax altine mu ne zaaka yawmun wulidtu fii boobu bés la boo xam ne ci laa juddu woon kon bés bi mu juddu woon moom amal na ko ibaada boo xam ne xaasa bi haada al yawm li annahu wulida fi haada al yawm waaw ba mu demee ba baada nubuwati itam àqaan nafsi yi maanaam ngénteyaat na boppam gannaaw
bu ko yàlla yónnee waaw loolu rek mën nañoo wax ne tegtal la nit ku am muuru atu mënta oote ne kaay leen màggal ma yonent mën wax loolu waaye nag ñun suñ gisee ne màggal yonent bi dafa war nañ ko màggal te màggal yonent bi waxuma la màggal yonent bi rek waaye màggal lislaam la màggal alquran la màggal jullit ñëpp la itam ndax xew-xew bi feeg ñaari semaine feeg semaine da nga gis waa Ghana waa Nigeria waa Afrique du Sud waa Amérique ci état yu fasanti ko waa Gànnaar commencé nañoo ñëw déjà waa Gambie gii ñu sësëg waa Mali commencé nañoo ñëw waa Niger da nga leen fi gis bilaad xarbi Ifriqiya yëpp da nga leen mën a identifier fii ci bési gàmm kon loolu rek jar na ko ndax jullit ñi daje xamante itam ci ron parasoli l'islam xamante wuñ ci fo wala ci font l'islam ci lañ xamante te loolu njëriñ la yàlla wax na ci alquran inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum suñ ñëwee fii danañ fi dolleeku seen lislaam dana dolleekoo leer danañ gën a fonk lislaam itam ndax suñ fekkee yar bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom la yar ay doomam moom la yar ay taalibeem muqaddam yi nekkoon ak moom yëpp topp ci yar boobu ba bàyyee ko seeni doom dem su ñëwee rek dañuy jëlaat yar yooyu yóbbuwaale ko. ndax mën nañ xam réew yi nga fi tudd léegi lu mel ni Ghana lu mel ni Niger lu mel ni Nigéria lu mel ni Mauritanie ak pays yi nga xam ne ñoo ne ci Afrique sowu jant mën nañ xam lan moo leen motivé bañ bàyyi seen réew yi ñëw di gàmmu si Medina Baye Niass wala ñu gàmmu ci seen réew. ñoom déjà gëm nañ Baye Niass ne mooy seen sëriñ d'abord borom xam-xam yam fekkoon ñu lal seeni daara di jàngale nekk sax ci wirde Tijaan bàyyi nañ lañ nekkoon yëpp ñëw yeeslu ci moom seen tariqa Tijaan gànnaar gi nga xam ne tariqa Tijaan ci ñoom la jógee ñëw ci ñun ndax Cheikh Mouhamed Hafiz moo demoon Fass gisanteeg Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu toog ak moom ñetti weer te ba mu fay jógee mu lijaazaal ko e ne ko laa tazhar hatta yuzhiraka Allah bul feeñal dara ba yàlla la di la feeñale Cheikh Mouhamed Hafiz moom moo jox Mawlud Fall moo jox Abdul Karim Naqil Abdul Karim moo jox Cheikh Omar ñi njëkk a jël ci réew mi wirde Tijaan ñoom ñëpp seen càlla la mi ngi dellu ci Cheikh Omar al Fouti radiyallahu taala anhu dégg nga te gànnaar nag bañ demee ba gis ne Baye Niass mii mooy saaxibul waqti ñoom ñëpp dañoo ommatu ñëw nangul ko loolu réew yi garb Ifriqiya nga dale ko fii ci Mali surafa ya fa nekkoon ak Gaana nga dem ci sëriñ sa nekkoon commencé ba Baye wax na ci ñoom ne ahlu kumaasi ahlu diinin wa rusuux wa misluhum fi nnaasi matlabu shuyuux maanaam waa kumaasi ni ay nit yi diine leen ay nit ñu am rusuux ci xam-xam lañu itam ñu mel ni ñoom sëriñ bu nekk soxla na ñu nekk sa taalibe moom ba mu demee ñooñu omat nañ nekk ay taalibe réew yi Nigeria Cheikh Ousmane Dam Fodio mi nga xam ne moo jóge woon fii ci Fuuta Tooro jàll dem ba Sokoto moom moo way ay bayit dégle ci sax feeñu Baye Niass ne bés bu feeñee fële ca sow jant yéen ñëpp na ngeen dem omatu nekk ay taalibe dem na ba tudd turam tudd meloom tudd ne kuy bëri lu muy dem màkkal bés bu feeñee na ngeen dem omatu ñeel ñu bëri ci waa Nigeria loolu moo leen motivé teg ca nag seen borom xam-xam yi nga xam ne ñoo njëkk a ñëw seet si Baye fii 1946 dégg nga teg lu jiitu loolu Amir
Bayoro Abdoulaye Bayoro buuri Kënu nga xam ne at mi Baye demee Makka yoonu wu njëkkam 1937 moom itam ci at mooma la dem Makka te mi ngi doon ñaan yàlla boole ko borom jamono mu yeesul tariqa tijaan yi ci moom ba mu demee Medina Munawwara la gisante ak Baye dañoo gisante rek muy xool Baye ba mu yàgg mu ne ko dama doon seet benn nit dafa mel ni yow mii la mu ne ko man la moom ak ñam àndatoon ñëpp ñu ànd yees ko ci Baye dégg nga ñii am nañ chance ñëw Medina Kaolack groupe bi fi njëkk a ñëw jógee Nigeria seet si Baye wax nañ ne bi ñu ñëw ñu ngi ma fekk may raam ñu naan leen Baye Niass de kii rek la amagum ci sët 1946 dégg nga ñi ñëwoon seet si Baye bañ demee itam ànd ak seeni taalibe yëpp dugal leen ci mbootaayu Baye. te Imam Assane Cissé kon mel na ni ijaaba bi leer na. mel na ni maam Alaaji laata muy dem Fass. di ñu indil melokaan ba Fass di gàmmoo fekkoon nañu daa gàmm. daanañ gàmm. ci loolu lañ bëgg a sof laaj bi ñuy laaj la ndax mën nga ñoo leeralal gàmm kañ la yëgsi ci Afrique sowu jant bi di taadi ci Sénégal. ñun fii ci pays bii mën nañoo wax ne maam Alaaji moo ñu njëkk indil gàmm waaw moo fi njëkk a gàmm waaw.